toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. dañu toll ci fa nga xamante ne ci bind defe naa ne si 1 an yi bind nañ 2 fois kilifa dëkk bi des lettres ouvertes yoo xam ne envoyé nañ ko son excellence le président Macky Sall defe naa ne bu ñu fàttalikoo depuis décembre 2022 la ñu lancé woon process rachat mooy part yi Turquie am ci biir kër gi dañ kaneen daf ko war a jënd parce que ñun ñëm méngoo ko ne Turquie ñu joxoon kër gi ñoom mënuñu pour doxal kër gi parce que bi leen koy jox damay rappeler benn lii rek syndicat daf si opposé woon parce que ñoo xam ne dañ leen sant ñu liggéey aéroport ñu nekk ay BTP nga ñëw tabax lañ leen sante woon ñu pare nga jox leen ñu war a gérer assistance mënuñu ko donc tey ñoom wane nañ seen ay limites tegaloon nañ nag benn process de rachat booy jënd paaru Turquie ba ñu def nañ ci ay rencontre ñu créé benn comité li ñu waxoon yëpp dafa furaas gisuñu ci dara tey travailleurs aéroport yi sonn nañu jaaxle nañu moo tax ñu lancé point de presse bii nii depuis décembre 2022 lañu suñu ministre tutelle bi fi jëkkoon nekk à savoir Doudou Ka digoon ne jëndal nañu matériel boo xam ne dañ ko war a indi ci aéroport bi pour soulager travailleurs yi parce que matériel bi ñuy liggéeyee comme ni ko sama camarade bi waxee ci nasaraan jamonoy Air Afrique la am na yoo xam ne ñun sax ñun ñoo ñu mag matériel bi ñu utiliser moo mag yenn agent yi donc loolu mënatul continuer aéroport Blaise Diagne ngay gis passager bu jógee Abidjan Dakar Abidjan 2h30 ngay voler nga ñëw nar a toog 3 heures de temps pour xaar sa bagage génn parce que amatuñu sax ay nit ñu traité bagage lii gën a metti ba metti mooy suñu travailleurs yi tey seen santé sax moom moo commencé nekk en jeu ñenn ñi am nañ ay problème sciatique ñenn ñi am nañ ay problème lombaire ñenn ñi suñu jigéen ñi nekk ci wàllu passage bi moom ay fausse couche moo leen sonal te loolu moom dafa nekk loo xam ne jooytu nañ ko fu ne imaginez ngay jógee chaque jour Dakar di dem Blaise Diagne 55 kilomètres nga di ko def ñeent wala juróomi yoon ci semaine bi coono boobu noonu ñu ngi koy jàkkoonteel li tax ñu lancé lii nag mooy dañoo sonn dañoo jaaxle déjà lancé nañ préavis de grève astafurlah def nañ plainte contre la société oo nañ ñu pour négociation boobu motuwul aéroport bi moom dañu jekki saa gis rek mu taxaw léegi nag pour artu loolu moo tax ñuy def li ñuy def nii bëgg njiitu réew mi moom mu jël ay responsabilités parce que moom rek moo mën a décanter situation bi ñun nag travailleurs des AS lenn rek la ñuy ñaan état mooy ñu andil ñu fi ñu gën Turquie waxtaan nañ ci benn comité boo xam ne dañ ko tegoon au niveau du ministère des transports aériens ñu jaabante fa ba tas tey ñu bëri liy dégagé wu mooy dañu bëgg jël ñun suñu kër am yenn kër yu ñu ko dugal kër yoo xamante ne financièrement ils sont plus stables ñun loolu dañ koy dénoncer du ñu nangu ñu dugal ñu n'importe où ak n'importe comment on a notre mot à dire ñun en tant que collège des délégués défendeurs des intérêts des travailleurs et de la société tey jii am na société yoo xam ne yenn journalistes yenn publier ne ñoom ñooñu ils sont en difficulté tey jii bu ñun du ñu nangu ñu jël ñu di ñu dugalaat ci société yooyu parce que koo xamante ne amel na la sax bor nga dem ba moom mu war la aspirer ñun loolu duñ ko nangu état nag moom mooy décider ñun li ñu mën mooy alerter ëllëg lépp lu am ñu xam ne ñun alerter woon nañ bi ñu walee alerter donc loolu benn part la woon ci rachat bi ci njënd mi ñuy wax ne kër gi dañ ko war a jënd tey boo demee aéroport boo xoolee conditions yi travailleurs yi di liggéeyee yow sa yaram sax day daw boo wàccee équipement yi nga xam ne moom mooy le minimum tenue wala EPI ay équipement de protection individuelle agents yi sax amatuñu ko donc situation bu demee ba tollu foofu nag yow nga tabax un aéroport de niveau 2 da nga war a mettre les conditions pour que aéroport boobu nekk ñi fay liggéey nekk aux normes de niveau 2 wala sax plus donc loolu laa ne woon naa ko ci complété beneen partie bi may insister
mooy ñii xam ne affaire bi nekkatul sax travailleurs yi kese parce que même ñii di jël ñii di jël avion yi ñii di tukki seeni bagage seen marchandise lépp fi ñu toll nii c'est compromis kenn xamatul fan ngay teg sa tànk donc nag ñu ngi ñaan état du Sénégal mu gaaw jël ci ay décisions jël ci ay mesures balaa ñuy xëy avion dina taxaw fii parce que il y a 2 semaines am na avion boo xam ne taxaw na fi war a dem quitter fii avion bi il est parti à vide yóbbuwul dara un avion cargo bàyyi sur Dakar 10 tonnes de périssable avion bi dafa dem à vide parce que machine bi ko war a charger amul machine bi tombé en panne avion bi demul. laneen lu gën a garaaw avion war na jóge fii dem Abidjan commandant de bord bi ñëw demander ñi war a jël avion bi ku am besoin boo war a def toilette demal nga def ko balaa ngay dugg ci avion bi parce que ñun amuñu matériel bu ñu war a vider toilette avion yi vous imaginez foofu la aéroport bi toll commandant de bord bi ñëw ne leen Dakar Abidjan c'est 2h25 ku am besoin boo war a def demal def ko balaa nga yëg si parce que matériel bi war a aspirer vidange toilette bi doxul fii donc xam ngeen situation bi fan la dëkk bi toll les gens ñu ngi wax yeneen ay hub aérien am na loo xam ne c'est le bas travailleur day taxaw ci aéroport bi di xaar bagage am ku ko livrer amul ay nit ñu ko war a décharger sax avion bi waxuma laa ku koy livrer au moment où ñu ngi wax suñu ay mbokk travailleurs yoo xam ne dañu nekkoon ak ñun di liggéey ñu arrêté woon leen uniquement pour des raisons de Covid depuis Covid bi depuis aéroport bi jëlaat rythme bi mu yoroon ñun ñu ngi ñaan di sàkku pour ñooñu ñëwaat jël seen ay poste parce que dañu leen soxlaa y a des gens qui sont restés depuis 2019 liggéeyuñu alors que main d'œuvre mu ngi fi nii soxlaa nañ leen loolu tamit ñu koy lancer cri de cœur son excellence le président Macky Sall loolu dañ ci war a taxaw parce que ay sénégalais lañ ñooñu am droit liggéey comme ñun donc yooyu yëpp bu nekkee ci dëkk te ñun ñuy aspirer Sénégal développement émergence mënuñu wax sax émergence ñun boo demee ba lii gën a tuuti ci avion am avion bu jógee benn dëkk ñëw fii war a dellu dëkkam amoo matériel bu ko pousse lu génne avion bi ci parking bi amul ba avion boobu annuler vol boobu vous imaginez ay nit fay seen bon fay seen billet wala am seen ay correspondance di ko raté par des mauvais traitements yoo xamante ne kan moo leen ko yóbbee société d'assistance compagnie yi fi ñu dollu dañoo jaaxle pour dire vrai les compagnies aériennes yi xam ne ñu ngi déserté Dakar ñoom ñëpp a jaaxle parce que fu ñu war a fëgg nañ ko mais bunt yi moo tijjeekuwul. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.